Khalifa Sall ne Pape Alé Niang Macky Sall dafa mën politique waaw parce que Khalifa Sall moom conception boobu la am ci politique bu fekkee dafa jàpp ne politique mooy utiliser les moyens de l'État pour anéantir l'opposition bi nga xam ne constitution dafa protéger opposition pour permettre à la démocratie de respirer yow nga taxaw jël les moyens de l'État pour anéantir opposition bu fekkee ne Khalifa Sall dafa jàpp ne loolu mooy mën politique kon Macky mën na politique bu fekkee mën politique mooy bâillonner la presse nga xam ne mooy quatrième pouvoir jàpp ay journalistes leen tëj ci kaso bi comme de vulgaires voyous bu fekkee Khalifa da nga jàpp ne loolu mooy mën politique waaw kon Macky mën na politique Khalifa Sénégal même la liberté d'expression qui est garantie par la Constitution aujourd'hui cette liberté d'expression est piétinée les gens aujourd'hui ont peur même de s'exprimer au Sénégal bu fekkee da nga jàpp ne loolu mooy mën politique waaw kon Macky mën na politique Khalifa bu fekkee da nga jàpp ne mën politique mooy jël ay sénégalais yoo xam ne dañoo nekk ci nguur ñu dénk leen budget ñu détourné budget boobu détourné ci ay milliards pour ñoom ak seen i njaboot ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñoom dans un Sénégal où on nous parle d'abri provisoire dans un Sénégal boo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer dans un Sénégal boo xam ne boo demee ci yenn hôpitaux yi dans certains villages nit ñi dañuy tëdd ci suuf ay matelas sax amuñu nit mën a sàcc moom rek ay milliards ñu daal di wëlbati jël leen nommé leen à des postes ministériels da ngay luubal alal ñu jël la defal la grade defal la promotion au Sénégal bu fekkee da nga jàpp ne loolu mooy mën politique waaw Macky Sall mën na politique Khalifa Sall ki am génie politique ki mën a politique mooy ki nga xam ne sénégalais yëpp bëgg nañ ko te joxu leen un centime mooy ki nga xam ne ndaw pare nañu génn joxe seen bakkan ngir moom te joxu leen un centime mooy ki nga xam ne élevé na le débat politique ba tey Sénégal ñi jàngul sax dañuy wax ci pétrole ñi jàngul sax dañuy wax ci ni ñu yore réew mi ñi jàngul sax dañuy wax ci suñuy matière première ki nga xam ne tax na ba jeunesse bi am benn prise de conscience boo xam ne dans l'histoire politique du Sénégal mësut a exister ñu gis benn jeunesse boo xam ne dafa impliqué wu sur la vie politique comme actuellement ni ñu koy defee Khalifa kooku mooy Ousmane Sonko Sénégal bu amee ku mën politique bu amee ku am génie politique Khalifa mooy président Ousmane Sonko waaye yéen bu ngeen ko nangul reconnaître askan bi moom reconnaître nañu te loolu rek moo am solo